jërëjëf mbokk yi ci ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne Xeweul TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay ñu ngi fii tey nag ci Grand Thiès ci place Normandie ngeen ànd ak seen émission femme en activité mu di émission bi ñu dippee suñu mbokk jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo am ay activité tey nag ñu fekk fi jigéen ñu jàmbaare mën naa xam ne le trio muy soxna Diobé ak collègue bi nga xam ne ñoom ñoo topp ci moom maa ngi leen di nuyu bàyyi leen ngeen nuyoo ko askan bi leen di seetaan fii ci Xeweul TV soxna Diobé maa ngi leen di nuyu. waaleykum salaam ñu ngi lay fay bu baax soxna Ngoye. asalaamaaleykum wa rahmatulah soxna Ngoye ñu ngi lay fay bu baax yow équipe bi nga àndal yëpp di kontaan bu baax si yéen. soxna si. ngeen di yow askan wi. waaw asalaamaaleykum. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. seen tur yi ak seen sant yi. man la Aïda Ndiaye. nuyu naa leen yéen ñëpp. ñu fi teew. soxna si nga nuyu askan wi. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu man la Assou. di leen di nuyu yow ak sa équipe yëpp maa ngi leen di nuyu di leen sant asalaam. waaw gis ngeen ko yéen a ko déggandoo ginnaaw nga biñ leen di nuyoo da ngeen di dalal fii si Xeweul TV soxna Diobé lu waral trio bi le trio lu ma waral booloo bi ñu gis ne yombul ci jigéen ngeen booloo nekk benn lu waral trio bi. waaw booloo bi li ko waral mooy dañoo nekkoon bokk formation. depuis centre handicapé moteur bu Thiès. def fa formation 3 ans bi ñu génnee sax tasaaroo woon nañ ku nekk dem jàngiwaat sa métier. mais ak partenaires yi ñu am. ñoom financement yi buñ koy def en commun si la ñu boole tànn boole ñu depuis 2005 ñu nekk Grand Thiès. d'accord loolu am na solo soxna si sànni lu waral trio bi. ma ne ko kii bi ànd bi. ñu ngi ñu bokkoon fee di jàng centre handicapé. ci benn formation. 4 ans. bi ñu paree après ñun dañoo continuer di def cours du soir. bañ demee ba xam ne ñokkal nañu. léegi suñu maîtresse moo ñu boole ñun ñëpp. benn kii comme kii ñu nekk ci benn atelier. kii yu financé ñu allemand yi ñoo ñu financé. ñu nekk ci benn atelier. d'accord macha allah loolu dañ ci ñëw joxal soxna si. waaw boo gisee booloo bi nii nag dañoo defoon formation bi ñu defee formation. bi ñu paree ñu jox ñu suñu diplôme. après bi ñu paree ci la ñu continuer def cours de soir. fee formation bi ñu paree ci la ñu ubbi noonu ñu bokk ñu ñett ñi ci la ñu boobale nag ñuy góorgóorlu nañu waaw wasalaam. waaw ñaa leen lépp fii lay leeree fii ci Xeweul TV soxna Diobé jaar-jaar bi fan la dooree. waaw jaar-jaar bi comme niñ ko waxee rek. depuis centre handicapé parce que tamit ku nekk da ngay wax fi nga jógee ak fi nga ñëwee. après si la ñu ñëw fii si Grand Thiès. depuis 2005 fekk fi tamit ñu baax ñu jàppale ñu. boobu ba tey ñu nekk fi di dóor waa. ku la doon jàppale foofu. allemand yi partenaire allemand yi ak dëkkandoo yi ndax tey sooy liggéey tamit te gisoo ku ko jënd. sooy liggéey du dem. ñu jàppale ñu bu baax a baax a baax. ñu nekk entourage bi ñu nekk mën nañ ne moom wax dëgg yàlla buñ la gisul sax dañuy yëkkati seen téléphone di la woo. ñu yëngatu si wàllu ñaw ak raab. dëgg la soxna si loo ciy sànni. li ma ciy sànni mooy vraiment biñ fi nekkee ba léegi. boobu ba léegi ñu ngi fii Normandie. mais ñi ñu fi nekkal ñu baax lañu. nit ñuy jàppale suñu ñawee suñuy ñaw ñu ngi ñëw di ko jënd. léeg-léeg ñu di seen i ñaw. di ñu ñawloo. lu ñu kii daal ñu participer ci. vraiment jàppale nañ ñu trop. mën nañ fay ñëw ñu xeeb ñu wala dara. mais defuñu ko. dañ ñoo def comme seen rek ak seen i doom. noonu lañ ñu def. ok. maa ngi leen di nuyoo mbooloo yi waaw li Aïda wax dëgg la ndax bi ñu ñëwee ñoom ñu ñuy jàppale ku ci gisit bunt bu xam ne nii war nañoo dinañu avancer daal di ñu ci jàppale jël suñu ñawit di ñuy jaayal comme ça noonu rek. waaw yéen a ko déglu yéen a ngi dégg li soxna Diobé wax nee nañ seetaanuñu leen dëkkandoo yi jàppale nañ leen partenaires yi jàppale nañ leen ci ko partenaires yi soxna Diobé allemand yi nan la leen jàppale allemand yi. allemand yi nag ñoom buñ dee wax ngeen ñu jàppale. ndax bu ñu taxawee moom ginnaaw yàlla rek ñoom la. parce que bi ñu ñëwee ba gis ñu. xëy na amuñu lépp sax à 100% parce que normalement dañoo waroon a am place boo xam ne ñoo ko moomal suñ bopp. mais malheureusement kon fii moomu leen ko fii. non location lañ. location la waaw depuis moom lañ nekk.
mais dañoo wut xam nga mbirum tubaab rek. ñu wut amuñu seen heure ñu ko jot ñu dem. mais début mois yi comme 8 mois avant. fayal nañ ñu colocation. financé ñu lépp luy matériel lépp luy matériel ci atelier bi rek ñoom ñoo ko fa def lépp suñu dërëm demu si. bàyyi ñu ñuy liggéey boobu ba léegi nag si loolu la ñu nekk di. te ba léegi ñu ngi leen di jàppale ba nii. almaay non ñëwatuñu ndax ñoom buñ la jàppalee ba nga taxaw rek dañuy dem pour ñeneen. dañ lay bàyyi ngeen demal seen bopp. waaw dañ lay bàyyi nga demal sa bopp ñu dem xooli tamit ñeneen pour jàppale la. loolu am na solo ndax bokk ngeen ci association tailleur de Thiès wala tailleur du Sénégal ndax bokk ngeen ci benn association. non ñun à part association des personnes qui vivent avec un handicap bi nekk Mbour 2 muy fa ñu bàyyeekoo. defe naa bokkuñu si yeneen association parce que tamit yooyu yëpp boo ko bëggee boole ak sa kii day metti te déplacement bi du yomb trop quoi. seen kon yéen amu leen seen propre association seen fii ñu tudd. waaw fii def nañ ko suñu genre GIE bu ndaw rek. tuddee ko jàppoo liggéey. waaw jàppoo liggéey mën na tudd. waaw yéen a ko déggandoo nee na ñoom seen propre association la ñu ubbi tuddee ko jàppoo liggéey soxna Diop liggéey bi nan lay doxee. waaw soxna Mboy liggéey bi ni muy doxee rek dañuy am ay clients am nañ nag tailleur yu ñuy jàppale. am nañ tamit ay xale yu ñuy jël di leen jéem a former di leen jàngal. rapport bi ak ñaw bi. am na ñoo xam ne tey génn nañ fi ba am seeni jëkkër dem sëyi ji. am nañ tailleur bu ñuy jàppale aussi parce que ñaw jigéen xëy na ñun lenn li tamit doo ko mën trop ndax handicap bi tamit mais ñu ñuy jàppale bu ñu amee ay clients tamit ñu ngi indi ay ñaw. di ñaw ñuy fay ñun ñuy jël suñuy ñaw di ñaw tamit di génne di dem di jaay. mais la moo tax ngeen jàng seen métier ba mën seen métier pare peut-être bu leen tailleur bu ciy jàpp da ngeen bëgg ku leen góor wala seen affaire dafa am lu xaw a des quoi. waaw xëy na am na lu xaw a des. mën naa kaa wax. am na lu xaw a des tuuti parce que booy dem centre bi jàngoo fa couture kese. enseignement ménager lépp la xasoo woon muy ràbb cuisine. ak yeneen yu bëri ñaw bi xëy na ni mu war a kiiwee du demee noonu. deuxième point bi tamit mooy xëy na taxaw bi di dagg ak yooyu dina métti mais dina am yoo xam ne tamit ñoo koy ñawal dina koy ñawal seen bopp. waaw seen relation ak tailleur yi seen tailleur yi ndax amul ñagas-ñagas ndax kenn ku ne xam ne entre diggante jigéen ak góor lu yàlla xam doy na daal waaw bu ma bëgg a xus foofu nga tuuti. waaw comme ni nga ko waxee rek doon na am parce que au début am nañ fi même fois ay tailleur ay problème xëy na dañuy ñëw xam ne ñi jigéen lañ amuñu doole ñu bëgg dund sa kaw doo xam nan lay demee sax. dëgg la mais wax dëgg yàlla kii ñu nekkal moom comprendre nañ. dëgg la muy Habib Ndiaye ma koy nuyu de passage. ñu ngi ñuy jàppale bu baax wax dëgg yàlla. soxna si loo xam ci li ki wax. li ma ciy dolli mooy boo gisee ñu wut tailleur. micro bi ak man ko boo gisee ñu wut tailleur. mooy des fois am nga moom mooy mën yenn modèles yi. ay béer ni naaw ak yooyu moom moo ko mën ñu mënuñu ko. jàng nañu centre mais yooyu war na ñëw ñu ko ñëw simple rek presque lañ doon ñëw. moo tax daal ñu kii jël tailleur. pour mu ñuy kii jàppale ci yooyu ak taxawaayu dagg beeg yooyu. xam nga moo ñu gën a kii aay ci yooyu. moo tax waaye kay man foofu laay mën a yem. def ci des moom. waaw boo gisee ñuy jël tailleur bi. ndax yenn ñaw yi moom moo koy mën di ñaw te dañ ciy boole korosé bu ñu amee yenn ñaw yi bu dee ay tabaskeeg yooyu dañuy ñaw bu dee kii yi bu ñu amee commande ràbb ñu féetewoo commande bi loolu moo tax du ñu mën a boole ñaw bi ak ràbb bi suñu amee ñaw ñu continuer moom mu ñawal ñun ñu féetewoo ràbb bi loolu moo tax. waaw macha allah kon ni ngeen ko dégg rek lépp leer. soxna si déplacement bi ndax yomb la. waaw mën nañ ne yombul trop ndaxte ndegam valide rek day bëgg a jóg dem fu sori am jafe-jafe rawatina nga am invalidité mais ñoo ngi góorgóorlu wax dëgg yàlla ñu ngi ciy góorgóorlu. ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax mais dañuy gis des fois tamit seen liggéey nawet bi est-ce que dina xaw a métti si nga xam ne dañoo yor ay appareil. waaw nawet bi nag moom mën nañ ne daanaka sax dañu liggéey. waxte sama yenn collègues yi ay appareil lañ yore. boo génnee taataa ndox yeeg yooyu des fois da nga daa ñëw si atelier bi taw bi tëj nga fi pour nga ñibbi sax problème nawet bi moom daanaka mooy suñu vacances. soxna si looy dundee nawet bi. nawet bi moom niñ koy dundee métti na trop.
parce que bu xasee ba kii man bu ma gisee mu xiin rek damay daal di toog. da ngay daal da nga boo ñemee génn daal boo ñemee génn. parce que soo génnee da ngay am problème. da ngay am problème. waaw wala ngay dox ba ci yàgg ak taw bi sotteeku. dëgg la lépp a ngi ci am na jour damaa taw te ba tooy xepp. moo tax bu xiinee rek ñu toog. dëgg la ak tamit xam nga tamit appareil yi tamit ni ñu ciy toogee. toogaay bi tamit day métti. day métti des fois da ngay toog ba sonn mujj gi da ngay lal basang sax tëdd ci. ndax toogaay bi day métti trop. dëgg la moo tax dëgg la. wala liggéey handicapé moom métti na moom. métti na trop mais dañ ciy jàpp rek te yàlla tax. ok. waaw nawet bi moom bu ñëwee moom metti na trop ndax boo gisee nawet bi bu ñëwee appareil boo tawteeg moom day dem ba day xumaat pour nga dox ci rek problème la loolu moo tax pour ñu liggéey nawet bi moom day xaw a difficile trop suñu gisee xiin bi bu ñu fekkee suñu kër it dañuy toog bu ñu ñëwee ba fii bu tawee problème mu ñibbi la ñuy am loolu moo tax. ah loolu am na solo. loolu am na solo soxna Jobe ñu gis ne am na waajur yoo xam ne seen doom yi dañu am handicap ñu leen di nëbb ci biir génnewu leen lan ngay wax parents yooyu dama yaakaar ne doom soo ko jur mu am handicap war a koo nëbb da nga koy génne muy am liberté loolu mooy tax mu am fit loolu mooy tax mu gëm boppam yow parents yooyu. waaw soxna Ngoy. waaw c'est le même ma ni ko ñi nëbb seen doom yi handicap dañoo xamul rek mais suñu xamoon handicapé yaa ko war a jàppale yow mi yaayam parent am yaa ko war a jàppale comme ça képp ku ko gis mën koo jàppale fonk ko daal fonkate gi ñu ngi commencé ci biir kër gi ci sa yaay say waaj daal ñoo njëkk a fonk daal dëgg la comme ça ñëpp mun laa am jàppale la mën la fonk man nag man sama yaay vraiment gërëm naa ko sant naa ko parce que jàppale la mënoon na ma seetaan tëj ma ci kër gi mais def ko loolu am na solo def ko daf may yóbbu centre ba ma jàngee école ba kii ma daf may yóbbu centre ba may jàng loolu am na solo continuer samay formation ma am ci jom trop may dox naaj bi tàng trop mais dama cee am fulla am ci fayda dama daan jógee Concorde dox ba Mbour moom ci dara sentir dara mënoon na ma ni kii rek handicapé la ma koy tëj ci kër gi mais def ko daf maa jàppale gunge ma tette la vraiment maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér ki yaram nga feebar sa mais yàlla ko yàlla may gudd fan kii dafa jàppale na ma trop. waaw yàlla ko yàlla may wér suñu maman jooju loolu am na solo ak soxna si loo ci sànni nii rek la. waaw asalaamaaleykum ci biir wax sànq laajoon nga ma nan lañ defoon ba tase. ndax man nii lii nii damaa dab bi may dal magum jëmm laa waaye teewul li muy métti rek suñu yaay dañ ñoo jàppale. ndax man nii bi may dal presque maa ngi woon sama deuxième rek ci la ma affaire bi dalee su ma musaana dal nii sama yaay bu may faj dama doon daan boot yor sama rek te xam nga ni loolu metti na nga nekk ci kër nekkoo kenn nga yor doomu handicapé boole togg ak wal yooyu dafa metti waaye yëpp na sant yàlla lu ñëw rek sant ko yàlla xam ne natt bu la yàlla teg la nga gëm ko man gëm naa ko li may doog dal na presque moom metti woon na torop ndax nga dem ba doon magum jëmm ba dal la su ma nit xoolaan sax damay defee noonu nga doon xoole waaye bi ma defee traité ba pare ci la man dugal centre formation taxul nag mu bàyyi ma fu ma toogee mu ngi may tette di may gëmloo yàlla nag sant yàlla ndax lu mënti doon rek sant ko yàlla ndax yàlla mën na laa teg beneen nga dem say tànk nga nekk ci lu neexul yàlla te ñu ngi gëm sunu bopp nag di liggéey di daan sunu doole Aïda mi nag nga may ñii nag ma laaj Aïda suma ànd yàgg na ndax fu ma man mosoon a fajoo rek maa ngi moom sama yaay foofu la ñuy tase kon xëy na nag yàlla dafa ñëw bu ko la waat sunu ànd gën a dëgër sant ko yàlla ci biir kii bi su appareil nag amoon nañu foofu moom am nañu fi foofu problème ndax appareil seer na seer bu xam ne nii doy na jéggi na lool ndax appareil gën gaa yomb man maa fi mu toll nii maa ngi fay appareil yi ma commande yi maa ngi ciy fay $20,000 ak ñeent jotaguma ci sax kon xam nga loolu doy na waar yenn saa nga xëy ba ci yoon bi appareil dagg mën naa am nga génnaale xaalis mën naa am doo génnaale xaalis waaye lépp suñu jom rek ñoo ngi dem sant yàlla rek macha allah. mais gis leen kenn koo xam ne peut aidé ci appareil la. waaw
ren moom naa sant yàlla ndax ren moom am nañ ko ndax appareil yi ma commandé nii centre social ñoo ci jàppale. centre social jàppale ci 70 000. 620 000 620 000. waaw gën ngaa seer nag seer na waaye bii moom yomb na ndax bii moom 70 000 620 000 lañ ñu ko defaree 120 000 waaw moo tax appareil moom kuñ ci mënti jàppale it moom dina baax nañ sant bu baax a baax a baax. mbokk yi yéen a ko déggandoo seen appareil ci li jafe-jafe yi ñu jànkoonteel métti na cher na ñii ñaax autorités yi képp koy mën a jàppale ci appareil yi ngeen jàppaleen ci appareil yi waaye suñu plateau tey jii tey xol yi tooy na bët yi fees na xol yi tooy na waaw macha allah nee na la suñu nee nit baax dinaa na mbokk yaa ko wax ñu ànd ak waa régie dem seeti dëkkandoo yi lan lañ xam ci sunu mbokk jigéen ñi. vraiment ñii ñu baax la ñu gore ñoo xamante ni ñu jar a jàppale ngi nii dañuy daan seen doole nekkuñu fi di tàllal loxo boo gisee lii ku nekk war naa góorgóorlu maa ngi woo bonne volonté yi ñu jàppale ñii ñu jar a jàppale lañu ci bépp côté nag. ñoom Diop war naa see mën a wax ndaxte man septembre 2003 laa ñëw Grand Thiès ñuy waxte femmes yu brave femmes yu am dignité femmes yu am personnalité femmes yu gëm seen bopp. femmes yi neex a nekkal amuñu benn problème lu ma gën a neex ci ñoom ñuy femmes yu am diine bien vrai que ni ñu mel mais man toujours man mën naa ne sama kër lañ dëkk xoole ma batul leen te ñoom ñëpp li ma Aïda di xoole ñoom noonu lañ may xoolee. waaw dégg ngeen di dëkkandoo yi wax li ñuy wax am na solo li ñuy wax am na solo seen wax rafet na macha allah def lu baax rek moo am solo. dem nañu seeti tailleur bi ñu ñëwee fekk nañ fa ñii ñi ngi ci ràbb bi ñii ñi ngi ci ñaw bi ñii ñi ngi ci dagg bi ñi liggéey boo xam ne liggéey bu am solo macha allah ñi daal ñu jar a jàppale lañu. waaw macha allah dem nañ ba ñëw mais lépp rafet na lépp jaar na ci yoon seen liggéey bi rafet na teg nañ ko ci yoon macha allah. waaw ñu doon ànd suñu plateau soxna Diop de sànq xol yi tooy na ma ñu posé benn question ngay jógee yaa ngi delloo ñëpp mais nga dëgg ñu rek nga wax ko suñu daanaka li ma gisee doon. waaw soxna bi boo gisee foofu sama xol ko sama xel dafa def si sama yaay sonn si man torop torop bi ma jàngee ba def entrée en sixième xaw ma nag si laa ko ne man bàyyi na mu wax ko sonn maître bi ma doon jàngal ñoom mu ne ko man bàyyi na dëgg la mu ne ma doo toog si kër gi si la demee laajte di laaj ay renseignement mais ay marché yi sax doo fa dem ma gis centre ba yóbbu ma ko dëgg la te ñu fa yóbbu mu sonn si man transport chaque jour 3 ans te troisième année bi ñuy jël suñu diplôme 98 ñu ngi feebar mais teewul ñoo ànd jël sama diplôme dëgg la ñu teg si 2 ans mu gaañ moo tax bi nga waxee parents yi rek dëgg la sama xol tooy sa yaay ñaanal ko yàlla rek yàlla ko yàlla yërëm may wax ne ñuy wax ne xëy na loolu wàññeeku na parce que dëgg la daan am doomu handicap da nëbb ko du génn du jàng du def dara mais léegi ak nit ñi ni ñu développé nañ bu baax dëgg la ak comité yi ñun ñi yore nañ benn comité bu nekk RBC comité Thiès Est Ouest Nord dëgg la comité Thiès Est bi man maay vice présidente bi dañuy dugg si kër yi di xool kër bu am handicap bu ñu tëj xale bi bu waree jàngi day dem ñu dugal ko dañ ko day ñu dem jàngi am na benn waa comité RBC boobu ñoo lay toppatoo sa fourniture sa lépp ba si appareil yi ak sa wax ñoom ñoo leen koy fayal ñoo leen koy fayal ñoo leen koy fayal ñuy
lancer message boobu tamit ku si am doom parce que lii du dara du dara nit loo am lu la metti boo génnee di nga gis koo tane dëgg la te yàlla tamit lu mu def noonu la lu mu def dafa gën kenn du ko metti lu kenn du ko naqaru dafa gën ku si am sa doom wala sa doomu mbokk wala sa kii nga génn ko parce que xel yi mu ngi fi de yàlla moo ñaane def na si loo xam ne bu la xañee fii rek may na la fële waaw loolu am na solo waaw ñu gis ne am na ñoo xam ne seen laago amul tollul fenn foo xam ne war na leen mën a empêcher ñu liggéey te pourtant du ñu liggéey ñu ngi toog ñu ngi jël exemple nag ci jigéen ñi mel ni yéen nga xamante ne war ngeen mën a toog tey jii teg seen pousse toog di tàllal loxo kon ni ko ñëpp defee mais defu leen ko li mu doon wax jigéen ñi nga xam ne dañoo am laago war a mën a dem liggéey am mooy ñu liggéey toog fi ñu toog dañ ko def yan message nga leen di lancé. waaw loolu ñu leen di wax peut-être dañoo xamul. na am dañoo xamul ak entourage bi ñu nekk tamit dañ leen a jàppale wu parce que loo gis tamit rek waxtaan nit a ngi valide manqué wu dara di def naka sudul na dëgg la boo ko xoolee foofu rek doo balaa mi dëgg la dëgg la kon ñuy ñaan ñëpp nañ jàppoo xëy na yalwaan bi ñuy wax ndax dañuy wax di contre la mendicité am na ñoo xam ne mënul ñàkk mënul ñàkk ñu taalal am na ñu ko yellu waaw am na ñoo xam ne mënul ñàkk ñu taalal la ko mais ñi nga xamante ne mën nañu dara ñu dem liggéey parce que liggéey boo si amee dërëm lu mu tuuti da lay lew dëgg la te day barkeel dëgg la soxna si lay sànni foofu ñu ko suñu moroom yi nga xamante ne handicapé lañ te ñu ngi toog benn place mun naa am tamit dañoo xamul yoon bi man mii xaw ma woon ne centre am na fee mais sama benn umpaañ moo ma tegtal boole ma ki ñu naan baasi moom foofu la nekkoon moom moo fexe ba gis ko waxtaan ak moom daal ne ko naa la ñu sam benn mbokk ci laa xamee yoon bi mais ñu bëri dañ dul xam nag yoon bi ñu war a xam looloo tax ñuy toog rek benn place mais sama umpaañ boobu tamit maa ngi koy sant di ko gërëm naa ne bu doon daf ma seetaan moom it mu ñaaw kon damay toog ci kër gi rek du ma def dara loolu la waaw boo gisee ñi xam ne dañoo nëbb seen doom yi jàngaluñu leen métier ñoom dañoo xamoon rek waaye suñu xamoon nañ jàngal seen doom yi métier ndax tey ji ñàkk a mën a dox rek teewul nga am sa jomm bopp ndax yow tey jii boo ko dem ñu jàngal ko métier su amee dina am jàppaale la kon ñooñ dañoo xamul ca ñoom du seen ñàkk dem wuti de parents yi it ci lañu ndax tey jii bu ñu leen jàppale woon ba pare dem jàngalu leen métier suñu paree bu ñu ñëwee nañu mën a dem toog liggéey loolu man parents yi daal laa ko teg loolu parents yi la waaw loolu am na solo soxna Diobé est-ce que yéen a ngi jot aide boo xam ne ñu ngi jóge ci nguur gi mu war a ñëw si yéen ñi nga xam ne ñu ngi leen invalide ndax aide baa ngi ñëw jóge ci gouvernement bi waaw foofu moom dañ ciy sawar parce que xëy na yàgg nañ si association yi ay 98 mais ñoo ngi jot wax dëgg yàlla aide baa ngi ñëw waaw ndaxte si nguuru Macky Sall bi mu ñëwee def na fi bourse familiale yi ñu siy bénéficié wu ndaxte lu bon moo tane ne chaque 3 mois loolu ñu fayee quoi tey chaque 3 mois 25 000 def nañ tamit carte mutuelle santé yi mais boo demee hôpital xëy na li nga waroon a fay dina wàññi waaw di ko si sant au passage di ko si gërëm di ko si ñaanal tamit waaw te bu yokkoo ñu jël ak ñi nga xamante ne amuñu tamit ñu am loolu président mi ngi leen di dégg soxna Marième Faye Sall mi ngi leen di dégg su yokk ko ni nga ko waxee su yokkee tamit ngeen jël def na ko 25 000 yàlla baax na suñu déggee mën na ko def sax 50 000 soxna si looy sànni ci loolu de li ma ciy sànni moom vraiment Macky Sall mi ngi ñuy jàppale nañu moom ne 25 000 yooyu lu mu bu ñëwee lu mu tuuti soo amee jëmu liggéey ci dina jur dara mais soo ko jëlee nga jël ko jënd ci ay tissu sol tamit lu la jariñ dara man maa ngi nii bi ma koy commencé jël damay def 15 000 yu ne 25 000 yi dama jël 10 000 yi fekk samay soxla 15 000 yi ma jël ko am fu ma ko dugal maa ngi nii damaa dem ba am ci sama armoire am ci sama coin su ma ko jëloon nag bazar ko yëpp dama ci am dara moo tax 25 000 yi am na solo waaye bu yokk woon it ñu jël am nañu koy sant di ko gërëm macha allah waaw 25 000 moom baax na ndax 25 000 lu bon dañ ci mën a liggéey ndax buñ 25 000 buñ la ko fayee di nga jël 15 000 teg ko place 10 000 yi nga liggéey ci kon daal ñu ngi sant di gërëm bu ñu mënee dolli rek
baax na. waaw macha allah waaw ñu gis na am na loo xam ne mi ngi daw ci société bi loo xam ne xëy na su leen dalul tamit dal na seen i xarit da ngeen di nekk ak nit bëgganteeg moom te da sax loolu seen vie privée war ma cee dugg mais il faut ñu xuus fi tuuti rek da ngeen nekk ak nit bëgganteeg moom ba dara desul lu dul takk ay waajuram na bu ko takk te parce que ci invalide la soo ko takkee mënalu ma dara lan ngeen di wax parents yu mel noonu wala goro yu mel noonu. ñooñu dañoo xamul rek mais ñun xam nga lu ñu gëm yàlla moom li mu bind si yow rek ku ne Aline balaa ngay dee dina ñëw mais loolu moom xëy na bu amee ñu koy def tamit dañoo xamul rek macha allah comme ni mu ko waxee rek dañoo xamul mais takk handicapé dara nekku ci des fois ni nga takk ko yore man ko des fois ni nga takk ko yore ay tànkam mais teewul la ngay dafa war a defal borom handicapé ba doom ngay defal valide ba parce que yaa ngi koy wutal jànk mu koy liggéeyal mais boo takkoon handicapé boo ko wutalee jànkit mu laa yoree sa kër jàppalante rek la dañoo xamul rek moo tax ñuy def noonu ok waaw mbir mi réer la rek mbir mi réer la defe naa handicapé moom ci tànk la nekk waaye nekkul ci xel nekkul ci loxo ndax defe naa warit li mu man handicapé moom la man ñooñu dañoo réer rek. ñu ñëwaat encore ci liggéey bi ñu gis ne yéen a ngi ñaw ba bëgg nga leeral nit ñi yan ñaw ngeen di ñaw da nga leen ci téer bu kese wala am na leneen loo xam ne yéen ci yéen koy def yan genre coupe ngeen di ko. waa coupe moom defe naa yëpp la ñuy def. yëpp la ñuy def góor jigéen mag xale ndaw. ba des fois allemand yi partenaire allemand yi bu ñu ñëwaan dañuy dem exposé. tissu art bi ñëw ay peignoir ay sac comme ñoom yi ñu bëgg. ñoom dañ koy jënd facilement. mais bu fekkee fii la nag xam nga rek da ngay jaay ñu leb la balaa nga fay jot da ngay daw ba mu digg da nga leen di bàyyi. loolu la mais est-ce que yéen a ngi génn tamit dem ci foire yi di exposé. waaw foire yi moom jotaguñ see dem. parce que tamit foo dem ñu ne da nga war a am récépissé bi boo demee tamit somme bi ñu lay wax doo ko mën. somme bi ñu lay wax doo ko mën manque de moyen daal. waaw dëgg la loolu am na solo bi ma fi ñëwee kay dañu waxaan keroog nga ne ma dafa am benn nawet boo xam ne da ngeen seen cinq dañoo naaw dem ba place Normandie ngeen jaxasoo ngeen inondé ndax bi loolu amee gis ngeen autorité yi ndax ñëw nañu. waaw loolu moom dañ koy xalaat sax des fois. ndax dañoo toog xëy na boobu ba ñuy xëy si xiinu defu dara. ñu ñëw taw bi fekk nañu fi. mën nañ ne sax plafond bi bu nekkul woon vitrine bi fi nekk suñu kaw la jëm. nit moo ñëw nañu yende seen zinc yëpp mu ngi si rond-point Normandie bi. te boobu ñëpp yéen a ngi ci biir place bi. waaw ñu ngi si biir leer na dëkkandoo yi nii. inondé bagage yi yàqu. bu ñu jógee dem nañ tamit si autorité yi nga xam ne ñoo dëkk fii. kon ñan ak ñan. mairie Thiès Ouest bi. dem nañ fa. ñu bind ñëw bi ñu ñëwee nañ xool nañ recensé def lu nekk. mooy Aliou Sow. waaw. recevoir na leen est-ce que. non moment boobu recevoir ñu mais gisante waat nañ fe nag ay temps. d'accord mais pour affaire boobu noonu. gisuñu kenn. ndaxte tamit sa atelier yàqu say bagage say zinc. mënoo di toog di xaar ñoo gisul. ñu ñoo jóg ak suñu propre moyen ak dëkkandoo yi dëkkal ak suñu ay mbokk. ñu jàppale ñu. ba ñu defaraat suñu atelier. macha allah di liggéey. rien que rek pour di liggéey. loolu am na solo loo ko noo dundee loolu. loolu de biñ ñu kii dalee. dem nañu ci Aliou Sow wax ko mais taxul ñu déplacé wu ñëw xool. déplacé wu ñëw xool dégg nañ ko xaar nañ ko ba sonn. mais mujj gi ñun ñoo kii débrouillé démb tappalal suñu bopp. defaraat toogaat di liggéey. mais xam nga ni tamit waroon nañ cee ñëw jàpp ci mais def ko. xëy na tamit ñu demee la moo tax kii ji. ok ñoo ngi leen di ñaax nag suñu yu mel noonu bu amatee ñu ngi ciy jàpp. ok. waaw bi sëñ yi naawee noonu nag dem nañ ci ñu moom bañ demee toog ak moom recevoir ñu boole ñoo kee ñu léegi mu ñëw photo xool atelier bi photo ko def yëpp dem mais après dinaa fi ñëwaat
waaye boobu ñu koy woo téléphone ak yooyu yëpp boobu rek déggaatuñu ci moom dara ñu ñoo mujj demal suñu doole ba léegi. waaw monsieur le maire ñu ngi lay tàllal loxo di la ñaan xam ne ñi ay jigéen lañu te ñi yéen a bokk même quartier lépp lu la mën a jàppale rek nga jàpp xam naa ne sa xol rafet na te yaa ngi def lu baax loo xam ne ci dëkk bi ñëpp a ngi ciy teg seen bët ñu ngi lay ñaax di la wax nga bàyyi jigéen ñi nga xam ne dañuy daan seen doole bëgg li ñuy def mën la ñuy def nga bàyyi leen xel tuuti waaye macha allah mbokk yi nee naa leen lépp fi lay leeral fii ci Xeweul TV te naa leen bu leen fàttee abonné seen chaîne YouTube Xeweul TV soxna Diobé ñu gis na 8 mars baa ngi ñëw muy journée internationale de la femme muy journée bi nga xam ne moom la ñuy sensibiliser pour égalité entre góor ak jigéen te ñu créé ko en 1977 journée boobu yan programme ngeen am ci journée boobu ak ban appel ngeen ciy lancé le président de la République Macky Sall. waaye journée boobu fan yii sax si lañ nekk di liggéey ak waa développement communautaire. di dem ay réunion ak yooyu. ndax ñu ngi wax ci violence yi ñu def jigéen ñi. xale yi. lépp ndax defe naa journée de la femme la. sax xëy na dañoo seet benn bés boobu rek. mais toujours moom la war a doon. waaw journée de la femme la. ndax ñu ngi siy woo ñëpp. di si woo. yéen président de la République. waaw président de la République. Marème Faye Sall. Marème Faye Sall. ministre de la femme. ñu mën a jàppale. ñun de lu ñu mën a jàppale rek ñun bu ñu amoon lu ñu moomal suñu bopp. toog sax di liggéey. tamit suñu ay machine parce que xëy na machine yi yàgg na trop 2005 ba tey da ngay réparé ba sonn. da ngeen bëgg a yeneen machine. waaw boo amaatee yu bees dina baax ndax tubaab yi la ko mayoon xëy na seen contrat jeex na fii retraité nañ ñëwatuñu bu ñu amoon ak place boo xamante ne ñun ñoo ko moomal suñu bopp. nga xamante ne doo nekk location. bu boobaa ñun dinañ gën a mën a. su ñu utulee oto nag noo leen di def oto. ah boobaa moom day gën a neex. ndaxte transport bi métti na. torop. waaw ci kaw transport boobu soxna Diobé damay gis des fois dina am bis yoo xam ne handicap bi ñu ci mën a biñ ci mën a yéeg est-ce que gouvernement bi waru woon a sóoraale loo xam ne handicap bi dina mën a yéeg ci bis boobu. waaw loolu dëgg la parce que sama collègue yi. defe naa tataay bi ñu amee Thiès ba tey mënuñu si yéeg. mësuñu see yéeg. parce que mënuñu see yéeg. ndax loolu tamit du yoon. te dégg naa boo génnee Europe accessibilité bi yëpp foo bëgg a dem. da fay dem mais fii am na foo xamante ne boo eggee ndaxte passage ñuy gërëmaale la maire Talla Sylla mës nañoo recevoir. mairie Thiès ville bu ñu demee pour bureau rek ci kaw la nekk. ku ne gis na escalier yi fa nekk. keroog sama collègue yi dañ leen a leew. pour yéegal leen ci kaw. pour yéegal leen ci kaw. est-ce que kooku di leen fob xam na nan lañ leen war a fob mën naa ñëw ñëppi sax. am si yaram bi metti wala dara. nga xam ne loolu du yoon. du yoon. loolu benn yoon. waaw loolu am na solo. ko pour affaire transport moom. mooy man mii saa yi may xëy si. des fois ma jël clando des fois ma jël voiture. dox bi daal des fois yenn saa yi rek laay dox yenn saa yi moom duma dox. boo doxee ba egg da ngay sonn. pour tamit affaire rampe yi kii pour booy dem fenn. dañ koy ay escalier lay doon ak yooyu. te loolu mu wax bëgg la. keroog bi ñuy kii manque kii dañ ñoo fob. nañu ko fob seen dégg. da ngay nit gi des fois sax da nga dañ lay bëgg a fob mais yow yaay bañ. ndax day li ñu lay fobee day métti sa yaram. dëgg la. mais suñu jàppale woon moom. ci affaire transport ak fi ñuy war a yéeg ñu def ay rampe. defaloon ñu ko ba ñu mën faa kii loolu dina baax trop. waaw loolu am na solo président ñu ngi lay gën a ñaaxaar rek nga gën a jàppale si personne handicapé yi rawatina suñu mbokk jigéen ñi dafa day xaw métti ci ñoom ñu war a voyager day xaw métti des fois sax ñu suñ dee ngeen déggal ma ci kàddu gi ñu war a dem hôpital war a def accouchement risques yi day xaw a métti ci ñoom ñu ngi lay ñaax daal nga gën leen a taxaw gën leen a bàyyi xel soxna si loo siy sànni. waaw ñu wax dëgg la ndax boo demee fu escalier nekk yow da ngay toll fa xam ne sa jom du la may ñu lay yëkkati. yow yaay profité bala ñëw bay naan di lay yëkkati yow yaay profité am sa jom bopp jéem a yëkk mu metti taram nag ndax nit buñ lay dimbali yow di nga toll fa xam ne doo bëgg ku la dimbali yow yaay demal sa jom. waaye bu ñu mënee dimbali ci lamp yi ñu sant bu baax. waaw macha allah mu mel ni waxtu ba mi ngi bëgg a xottu soxna si sa kàddu gu mujj. waaw sama kàddu gu mujj. mooy yow ñu ngi lay gërëm. di la sant si déplacement bi yow équipe bi nga ànd yëpp yéen waa Xeweul TV. di gërëm suñu dëkkandoo yi nga xam ne
ñoom la ñu nekkal. sonal leen torop te mësuñu koo wane. wax dëgg yàlla muy aas ak ay dëjee ak borom këram ak waa këram. macha allah. dañ leen di ñaanal rek. amuñu luñ leen fayee. amuñu luñ leen jox dañ leen di bàyyeeg yàlla rek te xam ne yàlla lañ lebal te yàlla bu ko lebal bu fay la. sama waajur bu jigéen bi ma leen doon wax ma koy ñaanal. passage yàlla yërëm ko te jéggal ko. boo limee da ngay juum waa centre handicapé moteur Thiès waa action sociale. waa mairie Thiès bi waa Thiès yëpp ñoo ngi gërëm ñëpp di leen sant. bàyyiwuñu kenn. koy tàggatoo. yow ma ni ko ñu ngi tàggatoo ak yow mooy ñu ngi lay sant di la gërëm. waa man ko waa TV ñu ngi leen sant gërëm leen waa Xéewal TV sant nañ leen gërëm nañ leen ak ñi ñu nekkal fii ci Grand Thiès ay dëjee ak aas ak su kee ne sama mag la waa hôpital bi ñoom madame Ndiaye ñoom Ndeye Boye ñoom ñëpp sant nañ leen ñoom nag partewuñu kenn partewuñu ne yàlla ñu ngi leen sant di leen gërëm sama yaay it gërëm naa ko sant naa ko lu lépp moom la ak sama umpaañ Xadi Ndiaye ñoom ñëpp gërëm naa leen sant leen ok foofu laay. waaw ñu ngi leen di gërëm waa TV ñu leen di gërëm di leen di sant ñoom As ñoom Awa ñoom Ayda ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm ndax vraiment bañ fi ñëwee ba léegi vraiment ma ne moroom lañ ñu def. dañuy kafam ñun di réeg yëpp. kon ñu ngi leen di sant di leen di gërëm. sama yaay nag moom dama koy beral ngërëm. ak sama papa ndax ginnaaw yàlla lépp ñoom la. ndax buñ ci jàppoo nit du ma ees si fii kon nag maa ngi leen di gërëm yàlla yokk wér gi ak gudd fan gi. waaw mbokk yi ñoo ko gisandoo nee naa ne lépp fii lay leeree maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm Jobbe la présidente di gërëm Aïda Ndiaye la trésorière di gërëm aussi Assou Diop l'adjointe di gërëm aussi tamit nag Abib Ndiaye moom mi nga xam ne moo génn fii gis ngeen macha allah yéen fu mu génn macha allah ñu liggéey bu am solo. macha allah mooy suñu sponsor numéro 1 di gërëm tamit sponsor bi nga xam ne moom mooy meew dimbali te meew dimbali macha allah ku ko xam rek xam na meew mu baax la di ñaan yàlla na si ñëpp jënd xam na meew moo am njariñ la. maa ngi nuyu aussi buri bi nga xam ne moom moo jaar ci maquillage bi di nuyu sëñ Mbacke di nuyu réalisateur ñaaña maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp naan leen ci yeneen numéro ci yeneen émission lay doon jaajëf.